ku ñu wax abul mawahib at-tunisi yu mu tudd muhammad ibn muhammad neena won moytu leen jekk di wax naa kilifa yaag gaay deug deug dem nañu rek mu ne ci deug deug manes na ne demuñu ndax kenn ku nekk ñoom bala nga dem la nga yoron dang ko fi bayyi ñako yello yore ci sa gannaaw yore ko bu amu sax ñuko mëna yore yalla koy denc ba ag ci ka ko mëna yore mu yore ko melna rek bo delo ci mbirum Musa alayhi salam ak Khadir bañu demé ca dëkk bobé bëkku leen dimbali jox leen lu ñu xélo té wa dëkk ba gantal Khadir fekk mbir bo xamné da joy mel day bëgg daanu mu taxaw tém né faaw da koy jubanti ba mu dëgër té Musa né ko law shi'ta la taghazza alayhi ajran Musa né ko ah bo yëkëti mir bi diko defaraat day ñu war la fay wax nak dekam dana lorute nanguy no defal dara kon day bo yëkëti mir bi ñu war la fay bañ agge nak ci Khadir di net li Musa yamu def tamu jaaxal ko nu mu demé ba ag ci mir bobu dana ko wa amal jidaru fakana yawlamaini yatimaini fil madinah wa kana tahtahu kanzul lahumā wa kana abuhuma salihā fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu an amri Khadir na Musa mir bi da tegu ci kaw am ko mo xamne ñaari golu di ay jirim ñoo mom ko mi té nak seen bay dafa nekkan ku baaxa baax mo tax yalla diko wattu gannaawum bëgg suma yëkëté mir bi tan baña xam ci ko momu dara ba ñaar jirim yi dem bay mag ba mëna génné ko momu jariñoo ko nga xamne kon baaxug waajur wa taxna yalla wutu ko ci ñi mu bayyi ñuy ñaari goor di ay jirim kon waaju baax ndamuy bayyi gannaawum faaw rek yalla ko koy samal badu laatu mu ne itam nit mën na ñëw ci mujju jamono yalla wan ko lo xamne wan ko won ñu ñëk ña may ko lo xamne may ko won ñu ñëk ña ñi nga xamne rek mom la yalla joxe yonante bi Muhammad te mujjé ñëw ci zahir lo xamne joxu ko won yonante ya ko jitu won Sëñ Tuubaa wax na lu mel nonu ca jël benn masalik farubbama uri fatan muakhara ma ghaba hamman qablahu wa hasura وقال وخون سيدي عبد الوهاب الشعراني في المنن قد أجمع دوغنا أهل الكشف نون كشف على أنه جي نك لي برمودي ما أنكر يديون أحد كان شيئا درا أخبره والخبار نكو به جي موم أهل الكشف نون كشف إلا حرم دربو خنيفكو ذلك الأمر مومي بير الذي ما خمني أنكره ودينكو ولو بلغ ak donte joton al ghayat dayoba fi suluki ci sobu yoonu ag wala yuqta def ko jox zalikal amra momé mbir huqobatan gi ak bugale la ho ñen ko hala inkarihi ci weddem nga wa takdhirihi ak fenlom nga awliya allah xej yalla ta'ala alladheena nga xamni hum ñoom ayatuhu ñoy ay tektalam fil ardi ci suuf وبهم تي ñoom يرزقوا لا ديف ورسغل الناس نيت ني وبهم تي ñoom يوم بارونا لا ديف لين تاوالé وبهم تي ñoom يدفع لي جي الله يالا البلايا بلايا عن عباده ولس اي جامم انتهى كلامه من شيخ عبد الوهاب الشهراني نينا
ñu yàlla may kashfu maanaam mu leen ay secret bañ gis secret dogu nañ ci ne ñu xam secret lu ñu wax boo dëgëree bopp ba weddi ko loolee moom daañu la ko xañ nga xam ne gannaaw bu boo tegu woon ci yoonu yàlla di sonn bañ nangul la it lu ñu la wan ak lu ñu la may secret boobee nga xam ne moom nga dëgëroon bopp ba weddi ko moom du bokk ci lañ lay wan du bokk ci lañ lay may ndax rek mu nekk ab yar ci yow ci weddi ga nga xam ne moom nga weddi woon la nitu yàlla kookee waxoon mbaa la nit yàlla ya waxoon te nit yàlla yooyu nee na ñooy tegtal yàlla ci kaw suuf boo gisee sax yàlla di wërsëgal nit ñi di sotti taw di leen fegal dara ci balaa dafa seet rek gaa yu baax yooyu ne bu doon niti kese yi du woon ñoom yàlla du tawati du defalati kenn aw yiw wa kalaamul a'immati waxi kilifa ya wal akaabiri ak gaañu màgg ña fi taxdiiri ci wattandikuloo minal inkaari ci weddi xalaa awliyaa illaahi ci xeej yàlla yi taxala wa xaasatihi ak ñaràññiku min xalq yi ci ay mbindeefam ak saru moo gën a bari min ay yuxsaa ci bu deefi jéeme koo takk wa fii ma nekk na ci li nga xam ne atay naa dikkee nanu bii ci moom kifaayatu ak doy li ma ñeel ka nga xam ne araada namm na allahu yàlla taxalaa kawe na bii ci moom xayran aw yiw mu ne andil naa la ay wax yu bare bari yoo xam ne ay nit yàlla ñoo ko wax di ca laabiire doomi aadama yi ñu moytoo weddi nitu yàlla xanaa di jéem rek nangul nitu yàlla ka mbaa boog ñu mbaandu ci ay mbiram bañ caa jiingat bañ caa dugg mais nag li ma ci andi ci wax takku na waaye mën naa gën a bari ndax wax yi mel noonu daa bari lool yëpp neexut andi waaye li ma andi ku yàlla namu ci moom lu baax daal bu déggee li ma wax mu doy ko sëkk fa xale ko dénk naa la yaa ax yow sama mbokk bil intiqaadi ci rafet pas-pas wa tarkil intiqaadi ak bàyyi gëstu sikk xalal masaayix yi ci sëriñ sa alxaarifiina ña doy xam yàlla wala ulamaa yi ak way xam ña alxaamiliina ña di way jëfe fa xàll néewaana man taxarraba ku gaaralu ku soflu lil inkaari ñeel weddi ga alayhim ci ñoom boo salimate mu mucc jaxalanaa yàlla na mu def allahu yàlla taxala min zalikal fariqi nu bokk ci boobee kuréel as-saalikiina ñi di way soobu sawa ak tariixi gën jaa jubi yoon wa mu ne saa mbokk maa ngi dellu la dénkaat sëriñ si amub cër ci yàlla ak borom xam-xam yi nga xam ne dañoo maandu jëfi seen xam-xam maa ngi lay dollee dénk nga rafet pas-pas ci ñoom tey moytu di ca diingat kenn mbaa di ca gës waxi kenn ci ñoom bëgg koo toppale néewaana kat ku leen di weddee kat diingat ba noppi mucc li ci ëpp daal ku leen di diingat ci mujj gu ñaaw ak alkane rek lay mujj mu ñaan nag yàlla boole nu ci kuréel boobee nga xam ne dañu rafet njort ci niti yàlla yi di ñaan yàlla mu may leen tawfiq ci barket gaa yu baax yooyu ba ñu sóobu ci yoonu mucc ak jàmm ba àgg ak jàmm foofu la alfaslu attaani yem mu tàmbali alfaslu attaalif dogub ñetteel bi te mooy faslu li ab dog la fi dikri baadi karaamaatihi ci tudd lenn ci karaamaam ya radiyallahu anhu wa nafaxanaate yal nan doole jariñ bi ci moom wa mattaanaate yal nan doole xéewal bi ci moom ne dogub ñetteel bi ci lay waxtaane
lenn ci karaamay sëriñ bi boo delloo nag ci téere bi sëriñ Muhammad al Amin Diop taalif te tudde ko al minahul miskiya fil xawaariqil mbakiya da nga ca fekkaat yeneen i karaama yu bari yàlla xamal waffaqanaa yàlla nu tawfiqal allahu yàlla taala kawe na wa iyaak ak yow ila turuqi sawaabi jëm ci yooni jub war a saqanaa te mu wërsëgalenu fil axirati ci àlaxira xayra tawaabin gën ci ab yool ann karamaatil awliyaa yi naka karaamay wali yi xaqun dëgg la goo xam ne laayo sukku du sikki sàkka fiiha ca moom bu dellee ci xaqun nag muy fii illal jaahilu ndare aji réer ja almurtaabu ji aji jiixi jaaxa allazi ka nga xam ne lam yu maaris jànkoonte wutëg as sunnata sunna balal kitaaba du caagéen alquran damay njëkk a ñaan yàlla tawfiixalenu teg nu ci yoonu jub te nangul nu ba àllaaxira mu wërsëgalenu ngën ci tuyaaba gannaaw ñaa ngi nag ma lay wax ne la ne la wóor ne kat karaama wali yi lu am la kenn du ko jeexi jaaxaaka sikki sàkk lu may ku xamul dara ci alquran ak hadis ku xam rek alquran ak hadis moom doon na tabee ne karaama ak wali yu lu am la qaala Abdul Karim al-Qushayri radiyallahu anhu buhurul karamaati feeñu xeeti xarbaax yi xalal awliyaa ci wàllu yi jaayisun aji dagan la wa dalilu tegtal ba xalaa jawaas yi ci daganam nga muy ànd hoo naka moom amru mbir la baw xoomun mu di muñ jaadul xuddoo soo sosoom nga fil xaq ni ci xel laa yu addi du àggale xosooluhoo amam nga ilaa rafi aslin jëm ci yëkkati cosaan minal usuli ci cosaan ya fawaajibun kon aji war la wasfuhu ak melam moom yàlla subhanahu bil qudrati ci attan nga xalaa ijaadihi ci amalam wa ida wajaba te bu saxee kawnuhu nekkam nga maqduran di lu ñu man di lu ñu attan lillahi ñeel yàlla subhanahu fala shay kon di dara yam naxu di tere jawaasa xusuli yi daganuk amam nga boo delloo ci ar risalatu al qushayriyatu ci sëñ bi ñu wax Abdul Karim taalif ko wax ne ca ne yàlla feeñal karaama ci wàllu yu lu mën a am la ndax dañuy xam ne karaam mooy lu xotti baax te xel nangu na ne lu jombut bu soobee yàlla mu def ko te karaama moom bu ko yàlla defalee wàllu itam yàlla feeñal karaama ci wàllu du tax mu dàqonteeg benn kenn ci cani lislaam du yàq dara ci pes-pes mooy du yàq dara ci sharia ci genn wet wa zuhurul karamaati feeñu karaama ya xalaamatu siddiqi man mooy màndargam dëggalu ka nga xam ne zaharat feeñ na alayhi ci moom fi ahwaalihi ci ay mbiram faman lam yakun ku nekkut saadiqan di aji dëggal fa zuhuru misliha feeñu kemam ma alayhi ci moom laa ejoosu du dagan mu ne nag xeetu karaama yii jëmm ji ko yàlla feeñal ca moom tegtal la ci ne jëmm joojee ku dëggu la ci diine jëm nekk te it jëmmi diine jëm nekk diine ju wér-wér la fa yàlla boroom bi koo xam ne moom dëgguwut du mën a am karaama googu wala si la nga xam ne yadullu dana tegtale àll ci moom anna taarifal qadimi naka xamlek aji jiitu ja alayhi ci moom subhanahu sorel naa ko lépp loolu ci moom ak xamalam iyaana nun xatta nu farriqa ba nu teqale
bayna man diggante ko nga xam ne kaana nekk na saadiqan di aji dëggal fi ahwaalihi ci ay mbiram wa bayna man ak diggante ko nga xam ne foofu moom mubtilun aji caaxaan la min tariixil istidlaali ci yoonu tegtalu amrun mbir la mawhumun mu di muñ jaadul ci xel bi ne rek amrun mawhumun fil xaqli mooy laa yuxiluhu alxaqlu xel du ko jombal xel dana ko nangu laa yekkoon du nekk daalika loole illaa bi ixtisaasil wali dara ci jagook wali wa bi maa ci loo xam ne laa yu jadu def ko fekk maxal muftari ànd ak aji booja fi daawaahu ca wooteem nga wa daalika al amru moomee mbir nag woo moom al karaamatu mooy karaama allati ka nga xam ne ashar naa junj nañu ilayha jëm ca moom intaha kalaamu mu ne feeñal gi yàllay feeñal karaama ci waliyu dañ cay tegtaloo ba yàlla xamal nu ca kan moo dëggu ca diine ja ak kan moo ca dëgguwut ki nga xam ne moom gis na ci moom mu def mbaa mu wax dara lu xët shariha nu gis léppam rek di shariha xëttu ko ci kenn wet la yàlla feeñal ci moom ci lu xotti baax dañuy jàpp ne loola mooy karaama bu dee ku nekk ci diine waaye taxul nag mu sàmmoonteeg diine te teewul muy feeñ karaama dañuy jàpp ne kon jay la ku ko yàlla jay saytaane ànd ak moom rek bëgg yàqal nit ñi te jaare ko ca moom bu dee nag ku nekkul ci diine lislaam moom la muy feeñal ci xeeti luy nuru xotti baax kenn du ko tuddee karaama ñu koy tuddee jëfi xiram wala rek ba tey bu nekkee ci diine ji bàyyikoon ci asamaan ñu jàpp ne ba tey rek jay la bu ko yàlla jay seytaane laxasu ca bëgg a fàbb nit ñi ñu bàyyi lislaam dem ca diine jooje rek wa qaala wax na al ustaazu muxtaaru bunu buuna rahimahullah fi wasilatihi ca wasilatoom ba karaamatul waliyi karaama gu waliyu xaqan nag moom lay gis ci yax yi may gis dama gisul nag la jiitu ñaari way yi ca téere ba mu nekk muy wasila tubb ni buuna man naam nag muy karaamatul waliyi karaama gu waliyu xaqun dëgg la muy xabar waaye nag xaqan daal day gis ci yax yi wa zahara te feeñ na min xaa bokk ci karaama googee kasirun aji bari ka risalati omara mel ne leetarub omara ba li niilu misra jëm ci dexuk niilug misra googee wastimaaxi saariyata ak déggub saariyata mbaa déglub saariyata dégg ba dégg minhu tukkee ci omar alkalaamu wax ja fil bilaadi ca réew yi an naa iyatee aju sori mu ne ibnu buuna wax na ci wasilatu boobee ne karaama gu waliyu lu ama am la lu wér a wér la te it lu ñu war a gëm la mu ne su ko weddi ndax alxuraan ak hadiis lu ci nekk andi na xeeti karaama yu feeñ ci ay nit yàlla mu ne nag bu dee ci saxaaba yi moom Omar ibn Xattaab yaari karaamaa ngi nii yoo xam ne yu siiwa siiw la ñu bare bari dégg nañ ko te duñu ko nattable boo delloo ci nettali yi ci gàttal dañuy wax ne biñ ubbee Misra bokk ci dëkki lislaam yi te Omar toogloo fa Amr ibn As mu nekkal ko fa bañ àggee ci weer wa nga xam ne am na aada ju fa xewoon naka jekk ñu ko daan def te mooy biñ àggee ca weer woowee dex googu dexub niil du nangoo daw lu may dañoo seet ab njegamaar maanaam xale bu jigéen bu rafet bu ràññiku ñu waxtaan ak ay mbokkam ba jubóog ñoom fab nag ndaw soosee sànni ko ci dex gi doora nangoo daw ki Omar yabal foofee mu toog ko fa nag muy Amr ibn As bindu Omar ne ko dex gi day
am na aada ji fi xew joo xam ne mooy lii balaa nangoo daw rek ñu àggee ci weer yi daañu sànni ci moom xale bu jigéen boo xam ne xiig lay doon dañuy waxtaan ak ay waajuram bañ juboo ci lañ leen di jox ak lépp daal ñu waajal ko ba mu jekk moom xale bu jigéen bi ci xeet takkaay ak ay yére ba mel na gën a rafet ñu sànni ko ci dex gi door a nangoo daw Omar tontu ko ne ko loolu lislaam du ko nangu lislaam du fekk lu mel noonu ko dindi sànni waaye du ko nangu ne ko yónnee naa la ab lettre boo xam ne ci biir am na kayit boo xam ne boo ci jotee demal ba ca dexuk niil ga nga sànni ko ca nee nañ Omar da caa bind min abdillahi amiril muminin ila niili misr amma baadu fa in kunta tajri min qibalika fala tajri wa in kaana allahu alwahidu alqahar huwa allazi yujrika fa nasalu llaha alwahida alqahara an yujriyaka Omar da caa bind bataaxal bi mi ngi bàyyi ko ci jaamu bi yàlla di kilifa jullit ñi te mooy Omar rek jëm ci jaxug niil boo ca Misra li ma lay xamal mooy su fekkee ne yaay dawal sa bopp ci sa coobare kon bul daw mukk sakkuwunu nga daw defal noonu nga def rek ne tekk su fekkee nag yàlla min gëm ne lépp moo koy doxal moo lay dawal ngay daw moo lay taxawal ngay taxaw kon yàlla nuy ñaan moom mi man lépp mu dawal la nan ko bëggee naka ñu sànni kayit woowee ci dex ga daldi baawaan ba yéeme lool noonee la aada joojee dakke te xam nga ne buñ ko bàyyi wutoon dana doy waar lool beneen karaam bi ci des ba tey ci Omar la feeñe woon mooy daa am ko tudd Saariya kum yabaloon mu jiite ab xare ñu dem fa ñu wax Faris te léegi mu tudd Iran seetlu nga Madina ak Iran na mu soree Omar di xutba foofu ci Madina ba yàgg mu jekki-jekki di wax naa yaa Saariya aljabal yaa Saariya aljabal yaa Saariya aljabal gannaaw ba Saariya ne ma ngi ko doon déggee fa mu nekkoon ca Iran la muy sori fekk boobu ne noon yi dañ leen a wër këpp ñoom jullit ñi mel ni daal daanaka xaw nañ leen a gañe waaye nag mu daal di gaaw dégg waxi Omar ji daal di làqu ca doj wa yàlla daal di wëlbati ngañaay la jox ko jullit ñi te mel na ne bul ko nag loolu rek fi saasa noon ya dal leen di gañe wa qaala bnu xataillah fi lataaifi lminan tanqasimu dana séddalikoo dana xàjjaloo karamatul waliyi karamak waliyu ila qismayn jëm ci ñaari xaaj zahiratin karama buy aji fes di aji feeñ wa batinatin ak buy aji nëbbu fal mahsusatu ba ñu yëg maanaam ba feeñ rek la jublu ci al mahsusa hiya moom al xawaariqu mooy lu mel ne mooy xotti yu baax allati ya nga xam ne yujriha dana leen dawal allahu yàlla ala yadi saalihiina ci loxal way baax ña min ibaadihi ci ay jaamam ka tayyil ardi ni ki taxañ suuf sa wal mashi ak dox ga alal maay ci ko